wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéeni kay xëyndoo tàmbale ko Le Soleil yéeni kay jant bi Le Soleil xëy na dikkaat naka ci giita ngaas ak ji nga xamante ni ci moo am si réew mi yéeni kay bi ne approfondissement dëgg nag moo am ci wàllum politique si réewum Sénégal déglul yéeni kay bi moo ngi xëy àddu nee na président de la république moom saisi na assemblée nationale ngir ñu amal ab session extraordinaire ni ki tey ji premier ministre Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu wax ni ki démb nee na seen xel dal li nga xamante ni si moo di motion de censure du mës a am te fii ak fukki fan ak ñaar ci weeru septembre mi nga ñu dal dee jëm ñëpp ñi nga xamante ni ci ñoo ngi foofu di wax rek mbirum député danañ am leneen lu ñu def que nekk ay député Ousmane Sonko mooy wax nee na motion de censure mode d'emploi bi démarrage de la reddition des comptes yéenekaay bi ne fintoon yi ayu bés bi la ñuy soobu ci lépp Ousmane Sonko ne léegi mbir mi leer ndax fintoon yi nag lépp pare na faaw ñu jublu nag ci li nga xamante ni moo di reddition des comptes wax nag ñi nga xamante ni dañoo lekk alal réew mi fu ñu mënta nekk nag ñu jël leen bu laajee dem ba biti réew jël leen dañ leen jëlee ndax loolu la ñu diggee nag askan wi daanu ko def fintoon yi nag daanaka mbir mi jaxasu na lool ci réew mi ci quotidien différent benno pouvoir escalade yéenekaay bi ne giita ngaas gi naka tàmbali na diggante waa pour gi ak ñi nga xamante ni si ñoo di waa opposé rawatina waa benno bokk yaakaar yéenekaay bi ne boobee jamono nag rapport bu IGM naka transmettre nañ ko ca dikk mbirum Prodac boobee nag léegi mu dal dee leer direct news ne les dilatoires risque de l'emporter sur les principes républicains fintoon lépp li nga xamante ni si ay xar baax na lalu ci wàllum république nag loole ñu ngi ko tàmbalee ne tare di xotti ndax fintoon yi giita ngaas xëccoo bi yaama nekk maa ne la ji ne tulleeg maa la ci diggante nag ñi nga ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye waaye itam ak nguur gi ba benno bokk yaakaar Diomaye dribble na menace benno bokk yaakaar ndax la menace boobee Diomaye nag jàpp na ne warta am moo tax nag mu dal dee wóolu ab session extraordinaire ni ki tey ji Sonko moo ngay annoncé ne nag Diomaye dina agir yéenekaay bi ne menace benno bokk yaakaar déposé benn motion de censure président convoqué na ab session extraordinaire ci assemblée nationale ay organisation législative ci décembre bii boo moytu dina am budget 2025 voté en janvier prochain yéenekaay bi ne daanaka booy xool lépp a ngi ne tekk tekkaaral lépp a buujoo lépp a jaxasoo ndax booba ak léegi xamuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñu teg suñu tànk Ousmane Sonko mooy wax ba tey de nee na reddition des comptes maanaam fexe rek ba xool alal réew mi fan lay duggee ak nees ko sakkanale rek ba mun ñëpp njee gis seen bopp nee na moom xam na li tax rek Lat Diop ñu bloqué foofee ci aéroport ba ndax jàppoon ne ne moom foofu toni bu ñu ko bàyyi woon dafay génn réew mi Sonko ak reddition des comptes nee na nag balaa yàgg dara loolee dina démarrer ndax am na si ñett ak ñeent ñoo xamante ni si bëggoon nañu rëcc génn réew mi waaye nañ leen a ci yéex nag ne leen fii moom du ngeen fi bouger li ngeen yor wala liñ jàpp ne da ngeen koo guux faaw ngeen goxi ko lu quotidien ne kay ne président bloqué na motion de censure bi waa benn bokk yaakaar daal di teg Sonko mooy Diomaye ubbil yéenekaay bi ab session extraordinaire ci député yi niki tey ji Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo fintooni seen ndombo tànk tekki nañ ko gros doute nag ci tënn bi nga xamante ne si moom lañ ko war a amal ci DPG de boobee jamono forum civil Birahim Seck ma ko jiite wax ci dissolution assemblée nationale nee na droit budgétaire bi fintooni dina dund situation boo xamante ni si daanaka booy xool jàngoroy grippe ci wàllum yoon dëgg moom la nar a dund Walfadjri yéenekaay ni motion de censure jeu de russe dëgg nag moo dal dee am Diomaye sauvé na Sonko gannaaw nag bu mu woloo ab session extraordinaire ndax buñ ko defuloon amaana lépp mën na fay jaare tabi géej rawatina gouvernement bu Sonko Diomaye coupé na herbe bi sous les pieds de Benno Bokk Yaakaar mayu leen dara te annoncé nañ ab déclaration de politique générale bi nga xamante ne si ñu ngi koy waajal boobee jamono HCCT ak 16 loole moom tot nañ leen ndox mu sedd Les Échos yéene kaay ne Sonko transféré na gatsa nag au sommet de l'état fintooni nag mbir mi tàmbali na yéeg na ba ci kaw état bi nag xeex bi diggante nguur gi ak kujje gi rawatina waa Benno Bokk Yaakaar dara doxatul seen digg giita ngaas ga mel na ni tulleeg male tribune yéene kaay di ko feelu ne loole rek moo tax nag fintooni daanaka urgence yi solo si coono ji nga xamante ne askan ñoo ngi koy dund gu seer gi barsa wala barsax gi loolee lépp nag ñu waroon koo saafara waaye mel na ni coow loolee tax na ba nguur gi fàtte loolee lépp nag nekk ci wax joo xamante ni daanaka du jëmee réew mi fenn réew mi de ak lu munti am liggéey la ñuy war a def bàyyi wax ji Sénégal est trop en retard te faw ñu liggéey ko mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg